li sama gars yi naan jombi amul heure non je te jure jombi amul heure Aïssatou Diop Fall nee na Sénégal bu sombrewul dans le kaw ah moom ak Mame Mbaye Niang dañu ciy jure bu am solo te le président da ko war a wax Mame Mbaye Niang sax mën naa ko nangul parce que Mame Mbaye Niang moom occupé na ay fonction ci état bi mais yow ban fonction nga occupé yow TFM nga dem ñu mettre dans le frigo isant fi ba léegi mënoo rétablir foofu sa poste TFM ku mënul loolu ku yuddite wàcc ma ta wax ah nga def naan ay nii ah waxutuma beneen tamit nga naan ay Farba isant fi Farba nga def Dame Mbodj ah noo ko ma def Farba la def Dame Mbodj Farba la def Dame Mbodj bu dul yor ay jikko lâche boo leen ooyee ñu enregistré la nit toog ak yow nga koy jaarloo bu fekkee buntu boo xam ne daa am caméra pour ëllëg nga ni jaaroon na fi waaye Dame Mbodj bi nga xam non borom dëj mën naa jooy dëjëm Dame Mbodj bu dee wax rek moo ñun ñëpp si moom la ñuy royee donc yow Dame moom ko xeeb da nga fekk muy nelaw tu crois que dans un pays sérieux Farba Ngom dina génn di wax fekk sa kër ay 800 millions benn booy sàcc fa 200 millions liquide nga yóbbu ko police ñu jàpp booy bi bàyyi la est-ce que police yi jàpp nañu fa sàcc bi tu crois que dans un pays sérieux Farba Ngom dina dugg ci assemblée ay booy xam nañu bac plus 7 amuñu dara gis ay minable ñëw di yor ay milliards loolu mooy def booy dégg ay frustré nekk ay xëy parce que ngay jàng bëgg a dégg gis ay kuréel ak yi ëggën ñu jox ko ay 3 millions auto 4x4 Farba ñëw naan ay Dame Mbodj na la parce que c'est la merde te Pastef bu faloo désherbage boobu lay def beneen bi yow Aïssatou Diop Fall nga bàyyi safaru seytaane nga def diggante Diomaye ak Sonko mais nga man Diomaye sama di seet naa ko interview musoo ko def laa ko phrase loolu ku koy def naa féex nga dafa mel nga fekk ñaari frère naan mag yi ma gën a lakka ji seytaane ngeen bàyyi leen fu wax xajul ngeen fay dugal Sonko il n'a jamais été demandeur ñoo Diomaye ñu def projet bi fekk ko bureau ne ko boo yaa ngi kay porté ko kon mënu koo soxore ñoom ay link yu fort mais tout ça Diomaye moom waaye ko seetle ki parce que dinay wéef ñàkk a fayda ay moo tax ñu wax ay jotal lu ne parce que ngeen di wéef di laaj gars yi ay wéef lu ne la presse loolu tax mu dee ay Cheikh Bara Ndiaye jël devant bi ay Sa Ndiogou jël devant bi parce que fi ngeen waroon toogee wu leen fa ba ay Cheikh Bara Ndiaye ak ay kii ñoo fay toogee la nature a horreur du vide le journalisme a perdu de son charme ndax seen genre gi cogg fen te day def interview en français xamoo dara di sonal nit waaye